waaw fii Bakhiya nag moom mel na ni xaw naa koo miin tuuti ndax 89 ba léegi maa ngi fiy ñëw ndax dafa am sama benn koo xam ne suñu borom moo ma boole woon ak moom mu ñëwoon fi génn àdduna nag depuis 89 jot na fi def nag ñaari at rek la fi jot a def ma tuddee woon ko sëñ Saliou Mbacké waaye nag ci biir tuddee sëñ Saliou Mbacké bi. di leen abonné ci chaîne bi di Yakhine TV te bës cloche bi te partagé suñu vidéo soo leen di bëgg jot ci yeneen information Yakhine TV la chaîne de la certitude. bismillahi rahmani rahim rumna sukur allazi bil kafi wan nuni ma saya falu min ba'din wa maknuni rumna sukur allazi bil kafi wan nuni ma sayaf'alu min ba'din wa maknuni billahi jalla war ramanu mutadiran wa warahimu tisa auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi sant sunu borom bu baax a baax bi mu ñu mayee ñu fekkewaat ko ren may ñu tal ko di nuyu soxna Saybata Aydara di teg nuyoo bi ci loxoom mu nuyu ñu waa kër sëñ Ablaye Yakhine yëpp ñuy ziar mbokk yi kër sëñ Ablaye di ziar kilifa yi di ziar imaam yi ustaas yi ak képp kuy taalibe képp ku dëkk kër sëñ Ablaye Yakhine waaw ñu leen di xamal nag ni comme niñ ko daan defee rek chaque année mooy bu màggal gi jubsee ñuy daje fii ci Bakhiya nga xamante ni tey jii kenn ku ci nekk ci ñun am nga fi wéyjur am nga fi mbokk am nga fi xarit am nga fi àndandoo ñu fas yéene jublu ci liggéey bi mooy que dindi ñax mi fi nekk leeral ko ba mu leer ba képp ku fi dugg mën a ñeme bërëb bi ni mu mel nii jéggi na dayoo lëndëm na te bu ñu sañoon nag taalibe yëpp génn ñëw ci mbayum armeel yi xam naa nag tàmbali nañ ko tey ci dimanche bi bu soobee yàlla ñu ngi ñaan nag mu yegg. bismillaahi rahmaani rahiim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ginnaaw bu ñu santee suñu borom subhaanahu wa taala di julli ci sangu-sang yi di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ni ñu ngi koy jaamu rek yàlla nañ ko nangul lépp loo xam ni ay rëcc la it moo ko mën a jéggale yàlla nañ ko jéggal ci màggaayu ku tee dëkk ci màggaayu weer wi waaw jamono bi nag dañoo ñëwoon fii ci mbayum Bakhiya bi man sax damaa xaw a naajee ñëw far ma tombé ci rek yàlla def nag ma egsi bi ma demoon xaaral ma dugal fi ay kaddu rek kaddu yi sant ak njéggale di ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla nongul ñëpp rek ci barke Seydina Muhammad lépp loo xam ne def nañ ko fi rek yàlla nañ ko nongul lépp loo xam ne tam ay rëcc la moo ko mën a jéggale yàlla nañ ko jégg di ziar ñëpp di balu àq ñëpp nag waaw fii Bakhiya nag moom mel na ni xaw naa koo miin tuuti ndax 89 ba léegi maa ngi fiy ñëw ndax dafa am sama benn koo xam ne suñu borom moo ma boole woon ak moom mu ñëwoon fi génn àdduna nag depuis 89 jot na fi def nag ñaari at rek la fi jot a def ma tuddee woon ko sëñ Saliou Mbacké waaye nag ci biir tuddee sëñ Saliou Mbacké bi it waaw di gën a sant bu baax a baax ndax ci ñëw bii ma ñëw fii it ci la ma suñu borom subhanahu wa taala boole ba ma àgg ba ci soxna Saybata Aydara tey jii soxna Saybata képp ku fay ñëw ci moom rek war nga maa xàmme ndax bëri na ñoo xam ne xam naa leen fa te kii ñëw bi may ñëw fii moo tax ma dem ba xàmmee leen ñoom ñëpp tey di ci sant suñu borom subhanahu wa taala soxna si tam yaatal ñu bu baax a baax yaatal boo xam ne amul tàmbali amul fu mu yem lépp loo xam ne lu ñu bëgg la rek mi ngi ñu koy defal di ñu ci dimbali bu baax a baax kon ñu ngi ko ci sant bu baax a baax di ñaan yàlla lépp loo xam ne ñu ngi koy jublu ci moom it yàlla nañ ko yàlla nongul ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla yàggal ko fi te lii nga xam ne moom mooy màggal gi nga xam ne di gàmmu ñu jublu ko ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala yàlla nañ ko yàlla fekkeloo te may ñu ci ndam ñu ngi leen di sant yéen ñëpp di leen gërëm di ñaan yàlla yàlla nañ yàlla defal jàmmi àdduna yàlla nañ yàlla defal jàmmi yow man xiyaam gañ jëm te mu yeex yàlla na yeex nag jërëjëf. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu yéen mbokku jullit ñi mbokku taalibe yi mbokku kër sëñ Ablaye Yakhine ñoo ngi leen di ziar bu baax
di leen sargal ci weeru màggal gi ñu génn tàbbi ci weeru gàmmu nga xam ni diggante sëñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dara doxu ci tey nag ñoo ngi fii ci armeel yi kër Serigne Ablaye Yakhine armeel yi nag taarixam mooy borom mi ngi ko rëdd 1918 keroog ba mu koy rëdd dafa boot ay loxoom ànd ak magi saaba yi nee nañ bant bi mu yoroon kaan bi dañoo gis kaan bi di rëdd moom mu boot ay loxoom di sàbbal suñu borom bi mu wëree ba fi mu jóge woon mag ñi ne ko ñun de li ñu jaaxal mooy bant bii ñoo ngi ko gis rek muy dox nga boot say loxo topp ko waaye gisuñu ñun lu koy womat mu ne leen yéen a ko gisul waaye Jibril alayhi salaatu wasalaam moom moo doon womat bant bi daal ni leen lii ma rëdd nag bis ni ki tey mooy Baqiya kon képp ku wàccati àdduna ci sama njaboot ak jullit boo xam ne yàlla boole na la ci nañ la denc fii daat ni leen Baqiya gii ak gaca Makka ak gaca Touba ñoo yem atte loolu nag ba mu koy wax juma armeeli Touba yi tuddewuñ ko woon sax Baqiya dañ daan wax rek armeeli Touba waaye moom noonu la ko waxe mag ñi kon nag fii di bërëb bu yaakaaru di barab bu tedd moo tax saa yu màggal gi jubsee ñun ñëpp dañuy àndandoo ñëw taxawu barab yi ndax dafa am ñoo xam ne bu ñu ñëwee màggal si dañuy am aajo dem ci seen mbokk yi ak seen xarit yi jiitu ak am di jàmm yi ziar leen waaye ñëw aussi barkeelu ci barab bi moo tax at mu jot ci ndigalu xalif bi muy soxna Saybata Aydara ñun ñëpp ñu àndandoo taxawu lii nga xam ni étape la boo xam ni étape bu jëm ci biir màggal gi la màggal gi nag ren ñoo ngi ko jàpp ci le 2 octobre incha allahu rabbi waaw kon le 2 octobre mooy màggalu Mouhamadou Abdoulahi Al Yakhine kon ñoo ngi ciy woo jullit ñëpp di wax ne aussi màggalam googu dafa fekk ni sabab bi mooy balaa bu waroon a wàcc ci jaam mbindeef yëpp yàlla xamal ko ne ko balaa bi bu wàccee du fi bàyyi benn mbindeef ñeewante gu mu amoon ci mbindeef yi mu ne sunu borom teg ma balaa bi te teggi ko mbindeef yëpp ba mu ko tëddee tëraay ba metti na yàgg na waaye keroog ba ko sunu borom teggee la ni mbooloo mi yenul naa leen seenum nattu seen màggal a ngoog kon mooy màggal goo xam ne màggal gu kawe la loolu nag ñoo ngi ciy woo ñëpp ñoo ngi ciy woo jullit ñëpp rawatina nag mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo féete Thiès ak suñu mbokk yi nga xam ne ñoo nekk ci yeneen turux yi nga xam ni seen diggante ak soxna Saybata diggante bu ratax la ñoom ñoo ngi ciy woo ñëpp noonu mu ko waxee woon ci armeel yi noonu it la ko waxee ci teenam bii ba mu ko bënnee dani mbooloo mi teen bii mook teen ba nga xam ni moo nekk mooy zam-zam ak aynu raxmati nee na teen yooyu ñëw synchronisé loola nag ñu bari xam nañ ko ndax ñoo ngi fiy ñëw di jëfandikoo ndoxum teen mi kon nag moom lii mu ni mooy Muhammadu Rasulillahi almahdiyu Abdullahi Al Yakhine loolu mandarga yëpp dafa daje ci moom kon nag fii doon barab bu yaakaaru waaye barabam yëpp doon barab yu yaakaaru kon ñoo ngi ciy woo mboolem jullit ñëpp di ci woo mbokki taalibe yëpp soxna si nag loolu mu ci wax sax dafa yéeme ndax daf ni diirub may nekk xalifa soxna Saybata Aydara moom mi nga xam ni mooy xalifa Muhammadu Rasulillahi almahdiyu Abdullahi Al Yakhine moom daf ni diirub may nekk xalifa bisam bii ñaari parrain rek la am ñu laaj ko ne ko parrain yooyu ñan lañu mu ne bisam bii maa ngi koy darajaale xaadimu rasul ak suñu maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine kon nag sëñ Ablaye da doon wax ne duñu ñaar xamuñu ñett a xam ñu ne ko ñetti ñi ñan la mu ne sëñ Bamba xam na Cheikh Ibra xam na man xam naa kon ñettam yooyu nga xam ne fu mu jaar tudd ko kon yooyu ñetti mandarga yooyu rek la ñu bëggoon a génne
waaye di la gërëm bu baax maam Yakhine Niang ndax liggéey bi dafa war a yaatu ndax ñu bari aajowoo nañu xam taarixu ku tedd kii nga xam ni moom moo tëdd fii ci Thiès nga xam ni ma nga jóge Màkka ardul Ijaaz la jóge ñëw fii kon nag loola dinañ ko gën a yaatal ci yeneen thème waaye tey daal bis bi waa koñ bi yëpp génn nañu ñëpp taxaw mobiliser nañ ko daan defee ndax fii mooy kërug dëgg gi ndax fii mooy kërug mujj gi kon nag loola dafa war ñëpp kon nag ñoo ngi sant ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. maaleykum mbokki jullit yi mbokki dëkkandoo yi mbokki taalibe yi ñi nga xam ne ñoo bokk lépp rek tubaarkalla ñu ngi ci barab bi ci barabu Rasulullah Yaqin bi ci ndigalu soxna Saybata Aydara ak i rakkam soxna Salman ci ndigalu sunu kilifa yëpp rek di ci woo sunu kilifa yëpp ndax lii ñu nekk nii ci ndigal lañ nekk te dañ ñoo jox ndigal li muy soxna Saybata Aydara moo ñu jox ndigal li di ci jiital Cheikh Mor Diagne moom mi nga xam ni moom la soxna si tànn muy jëwriñ ji mu jiitu ci liggéey bi ñu topp ci ginnaawam tey jii nag ñu ngi fii ci dimanche bi ci bàq ya di bay fii dafa nekk ni nag kenn ku ci ne incha allahu rabbi kenn ku ci ne rek dafa nekk ni àddina moom lu waay jëf sa bopp rek nga ko jëfal te àddina am na ci jëf yoo xam ni mat naa jëf ngir ëllëg ndax kenn umpulewul ni bise ngi ñëw kenn ku ci ne di nga ko wéetoo ak sa jëf kon kenn ku nekk dana xam ni moom li muy jëf boppam rek la ko jëfal te kenn ku ci nekk yi tamit ci ñun umpulewul ni yàlla moom bàyyiwul kenn ku ci ne li nga jëf gis na ko du jaawale jëfi kenn ak moromam lu waay jëf rek leer na ne yow yaa ko moom kon nag ñu ngi woo julliti yàlla yëpp ci liggéey bi tey jii ñu ngi ciy def kéemtulaay kàttan li ñu man ndax comme dañoo jëmlal màggalu Cheikh Abdoulaye Yaqin bi màggal gi sax moom Cheikh Abdoulaye Yaqin da koo jëlaat ni seen màggal a ngoog ginnaaw bi mu ko defee bu njëkk da koo jël moom ni sunu màggal a ngi nii daan ni nag mu teg ci màggal gi def loo man ak loo mënul la neewul loo man rek ci màggal gi dafa ni màggal gi nga xam ni mooy màggal gi ma leen jagleel nga xam ni sunu borom moo ko defal dayoo bi kon nag noonu nga xam ni noonu la ko Cheikh Abdoulaye Yaqin defee muy màggal gi gannaaw gi bu mu ko defee pare daal ni nag seen màggal a ngoog saa yu at wi ñëwee na ngeen ko màggal def loo man ak loo mënul la moom màggal gi kon looloo tax ñun ñi fi dajee ñëpp rek ak mboolem jullit rek kenn ku ci ne yaa ngi ciy def loo man ak loo mënul ndax pay gi moo ni toll dégg nga beneen bi mooy kenn ku ci nekk yaa ngi am sa bés boo xam ni fii mooy këru dëgg gi fii mooy këru dëgg gi te fii la saaba yëpp tëdd waaw fii ku nekk nga fi tëdd saaba yaa ngi fi tëdd am na ay kilifa yoo xam ne nii ay muxaddamu tijaan yu mag a mag ñu ngi fi tëdd fii daal ay kilifa yëpp daal ñu ngi fi tëdd ci góor ci jigéen kon barab bu mat a ñëw jaayante la barab bu mat a ñëw jaayante la te addina moom kenn ku ci ne rek boo xoolee lii ñu naan dee ñu ni la doy na waaraate boo ci xoolee rek war naa tax nga jug ci jug ci liggéeyal yàlla ci jug ci jaamu yàlla te lii ñuy def nii jaamu yàlla mënu koo gën a rëy ndax jaamu yàlla yi nga xam ne dañoo tëdd fii ñun ñëpp rek addina yëpp bu ñu sañoon fi ñu tëdd mu set wecc kon ndax loolu day tax kenn ku ci ne ñeme fi ndax am na ñoo xam ne ñemewuñu ñax yi waaye am na ñax yi nag dara nag nekku ci